góorgóorlu si ñaar fukki atam balaa muy génn foofu mu xam xeetu xam-xam yëpp. Cheikh na Tidiane si ñaar fukki atam yooyu ci la mokkal alquran, ci la mokkal xeetu xam-xam yëpp dajale ko ci aynu maadi, mokkal fa alquran, mokkal fa mutoon yëpp ci mazhabu Malik, man ngir mi lool, fonk ko lool. ci gannaaw ñaar fukki atam yooyu nag ci la tukki dem Maroc, daal di fay sax ñeneen def nañ fa juróom-ñeenti at. lu tax mu def juróom-ñeenti at foofu yëpp moom Cheikh na Tidiane? talabul ilm, sàkku xam-xam doom. Cheikh na Tidiane def nañ ñaar fukki at aynu maadi bi lépp mu dépensé ko ci xam-xam, fexe ba mokkal fa ay téere yu bëree bëri. jugee koo ci loolu te gannaaw ba mokkale alquran la def loolu, mokkale yenn mutoon mooy yenn kii yoo xam ne shi'ru la wëy la mu mokkale yenn téere yoo xam ne shi'ru la wëy la mu mokkale. gannaaw loolu la tukki dem Maroc. bi mu tukkee Maroc ñu ne première tukkeem lu ko fa yóbbu mooy mokkal jàng xam-xam. jàngam xam-xam moom ba tey ca biir Maroc laxasaayam boobu dafa ñu tey ku laxas ñeenti at ne Cheikh na Tidiane moom laxas na moom dafa yeneen juróom-ñeenti at. loolu yëpp mu def ko talaban lil ilmi wa tarbiyati ruuxiya fii Faas, mu def ko ngir sàkku xam-xam, jéem a defar ruux te loolu yëpp mu ngi ko defee fan ci Faas. Faas moom lañ di tuddee asamatu ruuxiya bu njëkk ba ci Maroc. Faas moom lañ tuddee capitalu ruux yi. boobu nitu yàlla yi nga xam ne sufiyank yu bëri yoo xam ne dañuy dimbali doomu aadama di leen tarbiya, di leen yar, di leen jàngal, loolu bëri woon na fa. loolu moo tax ñu koy tuddee capital, asamatu ruuxiya. léegi Cheikh na Tidiane yi comme ci yitteem ju kawe laxasee boo xamoon distance bu aynu maadi bi ak Maroc rek da nga xam ne sori na woon. dem ba Faas fekk fa borom xam-xam yi ci jamono boobu nga xam ne mooy waruwaay yombuto, daanaka li gën a bëri dox lay doon wala war mbaam wala yu mel noonu. mu dem sàkku fa xam-xam daal di fay def juróom-ñeenti at. gannaaw ba mu fa bayee ko mu dellu siwaat Algérie, mu dem ci fi ñuy wax biit ci côté ca Tilimsaan, dem na ci Seexu Tilimsaan. gannaaw ga mu bayee ko fa dem Abu Samghun ci Algérie la ba tey, di fa jàng xam-xam, dafa tafsir, jàngale fa xadis, daal di xaj moom Cheikh na Tidiane. bayee ko fa dem aji, daal di ziyaare Faas ñaareelu yoon. dégg nga de loolu daanaka di diggante 17 ans yi la. diggante boobu def na ko mu mat 17 ans. loolu diggante boobu mat na 17 ans. gis nga ci Abi Samghun boobu wala sax lu mat 17 ans yoo xam ne sax na ko fukki at ak juróom-ñaar yoo xam ne sax na ko Faas di tasaare. sax na ko kon Abu Samghun di fa jàngale waaye nag di wéetal boroomam, fa la nekk di wéetal boroomam, di jaamu yàlla ba yonent bi feeñu ko foofu daal di koy jox tariqatu Tijaan ci Abu Samghun. nit ñi dem nañ fa. est-ce que dégg nga loolu? tariqa bi mu nekk foofu di ko woote gannaaw si gi mu laxasee fa jóge koo fa demaat Faas di gën a tasaare tarixa bi. Faas googu nag mu demoon fa la amee, ndax gannaaw ba mu fa bayee ko dem aji ji ba ñëw ba toog di jaamu yàlla ba yàlla defal ko fat daal di koy yonent bi sallallahu alayhi wasallam maamam feeñu ko jox ko tarixa bi. gannaaw ci sëriñ sin jaar yi jëflante ñu mun a ko baal yooyu yëpp. léegi nag ba loolu yëpp amee la commencé di tasaare tarixa bi, daal di dem Faas nag. bi mu demee Faas nag foofu la ñaari maqaam yi feeñe ci moom ñu alxatmiya wal katmiya. maqaam ak xatmiya nag wax naa la ko nee naa la
mooy koo xam ne yàlla defal na ko ci wilaaya loo xam ne defalu ko benn wali ci moo xam zahiri la moo xam baatini la maqaama maktum bi nag ci la ko yàlla defale loo xam ne moom la ne wax ne maqaamahu maqaamam boobu maktumun luñ nëbbu la luñ nëbbu nag est-ce que nit mën na ko mu ne an kullil wara walis mbindeeféem nag si waa nabi yi ku dut yonent bi de moo xam nu mu toll mu ne wa maa waraahu nekkul ci gannaaw maqaama boobu waraawun maqaama bu toll ni moom amul maqaama bu toll ah xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan na fi dem ci pays borom asra bi abdihi yàllaa ko rañaane yóbbu ko muy dem ci pays borom bi loolu yëpp mu def ko daanaka ci ay waxtu minute yu gàtt gàtt mu def ko dem ci pays borom bi jógee ko Màkka dem baytul maqdis jógee ko fa dem daal di rañaan dem ci pays borom bi tabaraka wa taala suma danaa fatadalla fa kaana xaaba aw suma danaa fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna fa awxaa ila abdihi ma awxaa ma kadaba al fuaadu ma raa afa tumaaruunahu ala ma yara yonent bi keroog bi mu rañaane daal di dem ci pays borom bi mu ñëwee wax gaa yi naa leen rañaan naa ak preuve yi mu leen jox yëpp keroog bëri na ñoo xam ne gëmoon nañ ko waaye dañoo murtad daal di wétti kon Cheikh Ahmed Tidiane yi tamit radiyallahu anhu yàlla may na ko loo xam ne mooy maqaama xutbaaniyatul osman loolu yàlla may na ko waaye may na ko maqaama boo xam ne ñu ne maqaama maktub mu nekk xutbul maktub loolu yàlla may na ko loo xam ne doomu aadama mënu koo xam bokk na ci maqaama boobu boo ci yegee yow nit yàlla ke yàlla dana def sa jëmm mu mat ñetti téeméeri jëmm ak juróom benn fukk ak juróom benn sa Cheikh Ahmed Tidiane àggoon na ci maqaama nga xam ne ni jëmm yëpp benn bu nekk day am fu muy représenté ci àdduna benn jëmm ji nag màkka lay nekk dafa mës a jóg maadaama xëy te yaa ngi dund sa jëm sa jëmm ji du bàyyi ko màkka du bàyyi ko arab Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ba ko yàlla di jox maqaama xuddu nattu maqaama boobu ba mu ko koy jox ca arafa la ko ko joxe moo tax woykat bi ne xàkkaahu man xaqaqahu wa arrafa moo tax shaari bi ne mën naa am Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ci lañ jëlee solo bi mën naa am ci Mahamadul Habib bi nga xam ne moo ko jox ci mu saraatéer bi moo ko nettalee noonu mais lu mën a xew lu nekk Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu maqaama boobu xam na ci lu toll noo xam ne benn wali yu am kenn jege ko gis nga benn wali yu sa xel lañ jegul Cheikh Tidiane jegul sax jegul Cheikh woomu laa Cheikh Tidiane dégg kon su wali yu li nga xam ne nii moom lañ ci doon sant mën naa bañ a gudd ñu waajalee ko bis bi rek dama bëgg ñaanal di ñaanal leen yàlla gën leen a dooleel di ñaax tamit waa Aynu Man Tambidou nañ góorgóorlu bu baax ci bis bi nga xam ne jaamu yàlla yëpp ñu koy màggal ku ne xam nga ne weer wi di weeru safar bëri na may yi ci yàlla may ay awliyaaw waaye lim ci xaasal Cheikh Tidiane jégul kenn amu ko ci lu mu ko si jégle kenn amu ko ci su fekkoon ne xam nañ ko su ko defee nag loolu adduna bi yëpp di ko màggal dëkk bu toll ne Aynu Maadi ñu leen di xaskane ci Cheikh Tidiane ñoom loolu ñoom ci ñu si war a gën a góorgóorlu lañu bu fekkee ne li ñuy woote ci Cheikh Tidiane mu ngi ci ñoom te loolu nag mu ngi fi de li ñuy woote ci Cheikh Tidiane ne bay daam am na ko ci Cheikh Tidiane loolu ko xanaa nga ñàkk koo xam waaye am na ko bu pare radiyallahu anhu daraam ci Cheikh Tidiane ooy futo daraam ci yeneen ci ooy ku ne xam nga ne lim xam yëpp parce que bay daam dëgg la xusuusiyaat yi am ci Cheikh Tidiane yow moom moom nga foog ne moom la am waaye boo xamoon fi mu jaar ba samp lim samp ba taxawal ko ba balaa ma fi bàyyi ko da nga xam ne kooku dëgg daraam neenu to te ku am may la nag ndax bu dee ci alquran la bay daan Tambidou ci boppam te la ma ko alquran moo ko léegi ci loxol waajuram xifdan wa tajwidan la ko mokkale xam ahkaamul ulumi xam lan mooy xàttey jàng alquran preuve bu ma la si mën a jox rek gis nga téere bii
bay daam moo ko bind bidaayatan wa nihaayatan lii yëpp ngay gis ni bay daam moo ko bind te téere bi kaka taalif imaamu Suyuti yi mi ka taalif ci alquran la ko taalif bind bi téere bi ku ko mën a bind amul benn yàq ba mu yegg minu mu taaroo ni dëgg-dëgg kooku sa xalima rafet na waaye tamit sa xam-xam rafet te xam nga ci lan lay jàngale attay alquran ak attay sababu nuzul lan mooy sabab li nga xam ne mooy sababu wàcc ko alquran c'est ça loolu kon preuve la ci li ma la wax ne la comme mokkal alquran la nekk xam attay alquran bi mu mokkalee alquran tamit anwaa'ul ulum yi dafa leen xamoon maanaam xeetu xam-xam yi dafa leen xamoon mokkal leen moom bay daal te loolu yëpp mu ngi ko jàngee bi yëpp di waalidihi ci loxol bàyyam maam Jibril Yaasin radiyallahu anhu moo tax mu ne waalidi huwa waalidi wa wasiilati sama waajur mooy sama baay de waaye mooy sama sëriñ mooy sama jokk waaye mooy sama sëriñ tamit moom mooy ki nga xam ne bu nekkutoon ak moom du ma xam dara kon bàyyam moo ko jàngal radiyallahu anhu léegi dama la wax ne la dama lay jox problème may la bay daam lu may di rëy rëy ci Cheikh Tidiane dañoo foog ne may rek la am ci Cheikh Tidiane rek la am na may déedéet fu nit ñi di jaar fu Cheikh Tidiane yi jaar ba am lim xam roy na ko ci donte la bay daam dafa am ay xaas yoo xam ne daf ko am ci sëriñam Cheikh na Tidiane ñi nga xam ne mooy sëriñam di turandoo di toomaam pour rek ñi gën a xam te bay daam mu allif la woon taalifkat la woon bindkat la woon bind na def na taalif na téere boo xam ne am na ñaari xasida yu am na benn bu mu def ci Cheikh Tidiane ñi gis ko am na benn xasida boo xam ne mu ko def ci way juróom kon kooku amoon na xam-xam borom wilaaya la woon mayam bi ku ne dégg na ko waaye ku ne dégg na bay daam tamit bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nañ ne bay daam koo xam ne boo ñëwaan am na benn waay joo xam ne bu ñëwaan ci buntu néegam bu baraan xaalis beneen preuve bi tamit moo di ne bay daam ku ne gis nga ne bu gàmmu jotaan benn guddi dana ci woy kii burdu ba mu jeex xam nga loolu bëggeel ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam bay daam jàngalekat la woon bëri na ñim jàngal bay daam daan na tasaare tarixa bi bëri na ñim jox tarixa bi bëri na ñim ijaaza loolu yëpp bay daam def na ko de jàmbaar la waaw léegi bi gannaaw ba mu ci bàyyi ko da daan tafsir alquran faati gi kan maam turi xew bay daan tafsir na fa alquran kon mu fassir loolu am na ñeneen ñu ngi ko tafsiral tamit bay daan liggéeykat la woon yaa ngi dégg liggéeykat la woon moo gor abi sangoon moo gor kucc gi ñuy wax salaam moo ko gor loolu yëpp dajee na ci moom waaye nag dañuy lenn rek lañ xam mooy ne Cheikh Tidiane yi moom waaye loolu li muy rëy rëy nag dëgg-dëgg xam na dafa am bool bu mu ko taataanee ba pare loo mën a taataan to amoo bool lu ñëw tamit du fi toog kon nag daa amoon na bool kooku li ma lay wax ci moom yëpp dafa am ay përi ku dëddu àdduna la woon ku tabe la woon ku mënoon a jaamu yàlla la ndax ku ne dégg nga ne bay daanu tardé benn li gën a bëri waxtu yi nga xam ne mooy diggante timis ak gee ak fajar yooyu yëpp daanu ko tardé di ko ànd ak mbooloo bi kon su ko yàlla jeglee lu mu ko jeglee ci Cheikh na Tidiane yi ñun xamuñu ko daal moom xamoon na ko de moom sante woon na ko yàlla ndax xam na li ko Cheikh Tidiane yi jox ba pare te sante na ko yàlla su fekkee nag kooku da ngay askanoo ci moom ku war a góorgóorlu su fekkee góorgóorlu la rek war nga ko lar sa bopp te ku ko liggéeyal rek bay daal moom ku ko liggéeyal yonent bi yàlla nañu yàlla tas ci barke bu ko defee njaboot gi tamit kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax référence yooyu ku baax waroo caaxaanee sa bopp de ci rek bopp ok macha allah kon li ñuy kàddu yooyu lañ ci doon sànni liñ ci jublu rek asalaamaaleykum wa rahmatullah